di fii ci Jolof dëkku Cheikh Mourou Abdoulaye Fall Ndar ndigalul Serigne Cheikh Bintou Fall waaye nag mu ànd ko rakkam bu baax di Serigne Mourou Mamoun Fall ñun fii ci ndigal loo xam ne daf ko koo joxoon muy bâtiment bii ñu jàkkaarloo tey waaye nag ñoo ne toog ak sunu kilifa sunu waajur koo xam ni kenn la ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall waaye kenn la ci biir ëttu maam Cheikh Serigne Moussa Niang muy Serigne Galas Niang ñu koy xam gën koo xam ci Baye Galas Niang mu yàgg ci dëkk bi lool Serigne bi dénkoon ko dëkk bi bu bari lu mu fi xam lool te mënu koo nettali waaye nag muy doon loo xam ne bu boobaa kenn ku ci ne da nga ci mën a jariñu ci Baye Galas Niang ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziare ci dëkk bii ñu la fekk tey di Ndar Fall Jolof. loolu moom baax di sant ndax 91 bi ba mu liggéey bañ goree xel ko mbokk gor ba jeex dama sëñ bi woo maa toog ak moom ak sëñ Taala ñu ñett borom moo ñu ñeenteel moo da Ablaye ne dama bëgg bu liggéey bu jeexee ak demal ma nekkal fu Sëñ Taala mii ndax ndey kat mënees na ko mag waaye mënees na ko mag yaay mënees na ko mag maam mënees na ko mag waaye mag moom topp ci ginnaaw te bëgg naa dey foo xam ne am naa fa pénc bu ma génnee sama kër jànnu kër Sëñ Taala kon dama bëgg ma nekk foofu boo fa demee nekk ca gone yi nekkal ma foofu ak ñooñee doon seen jëw lépp lu xew ci dëkk ba lu ñu war a liggéenti ànd ko ñoom bu leen téye ngeen doog daal si ci dëgg loolu moo ma indi fii ak ci wàllu dëkk bi it nag li nga xam ne moo fi nekk ci ay mbóot yëpp suñu borom mi nga xam ne moo ko dogal te jaarale ko suñu Mourou Abdoulaye def ko ci dëkk bi rek moo ko dogal waaye lott nañ ci am ci dara ci wàllu dëkk bi waaye nag bokk na ci dëkk bi nga xam ne suñu Mourou Abdoulaye nag suñu bopp ma am ci àddina parfois la ma gën loolu mën naa ko wax Cheikh la te tegaat ci ne te daloon sëñ Touba te dëkkam bee di Touba moo ma dal ci saa su ne maa ngi waaye yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk de donc bu ngeen ko doon def ëllëg maa leen gàddu Saali Juuf a ngi fi Jiri Saar kon loolu lu wér yàlla bind koo xam ne ñëw nga fi dëkk bi ba moo duggee Ndar Fall ak léegi men num ak doomi Yaba Jóob la ilaha illallah la ilaha illallah yom lu ta wax fa la ilaha illallah toog leen fa nga xam ne lépp la ilaha illallah dëkk boobu des na fa nekk ba man la ilaha illallah fa la ilaha illallah ñi nga xam ne moom laa mujj waxante ak moom ñu bis la ilaha illallah ñëw nañu ba nag la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah
la ilaha illallah ñu yàq mbiri la ilaha illallah mi ëllëg du ma leen boole fa kenn la ilaha illallah loola ku fekk woon la ilaha illallah la ilaha kon ñun daal illallah ñu gën a sant seen lax fa saay la ilaha illallah waaye kuñ ne foo bokk la ilaha illallah te dul ci teg ak nga la ilaha illallah ndok ba nga xam ne suñu borom dugal fa la ilaha illallah ñu ngi ñaanal nag seen Cheikh Bintu yéen bi yàlla na la ilaha illallah te lépp lu misër la ilaha illallah misër ay naali boppam fa la ilaha illallah suñu borom fa la ilaha illallah kon yàlla nañ ko defal fa la ilaha illallah alhamdulilah jërëjëf ñoom fa la ilaha illallah borom yàggal taxawaay bi lool yërël la fa la yàlla lii soo ko waxee ci dëkk bi